asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax dafa am genn kër goo xam ni dafa am xew-xew bu fa xewoon ci biir xew-xew boobu benn sàcc dugg fa sàcc fa juróomi téléphone ñu fa sàccee juróomi téléphone nag ña mu sàcc seen téléphone jaaxle xam naa ni dem ci ñi ñuy wax ay maaman pour di seetlu téléphone yooyu maaman bi laaj leen ñetti junni plus juróomi téléphone yi dem muy juróomi téléphone ak ñetti junni dem na maaman bi ne leen dina ko delloosi mu jox leen mbir moo xam ni dañ koy jëfandikoo noonu leen ko waxee. Gis nga Sénégal jot na sëkk ñu yeewu parce que yow noo mën a imaginer nga ñàkk lu mat ñaar fukki junni wala lu mat fanweeri junni wala lu mat ñeent fukki junni wala lu mat juróom fukki junni ci gàttal bis boobu lu mat juróom fukki junni jóge na fa léegi nga ñu sàcc la juróom fukki junni nga dem ci ab maaman koo xam ni li la sa xel di njëkk a jox mooy jamono bi mu lay wax naan la lii dina feeñ xamul ci boppam dara xamul ñaata noyyi la noyyi xamul ñaata xef la xef xamul dënnam bi ñaata yoon la dóor ci jamono bi mu wax ak yow kooku ñett yooyu ko ëmp ci boppam bés bu la ko lijjanteeloon nga xam ni yàlla may na ko tuuti aslaf wante loolu xamu ci dara en plus boo ko laajoon ni ko bii kañ nga nelaw du la ko mën a wax boo ko laajoon ni ko maanaam boo dikkoon rek toog ni ko samay jafe-jafe laa bëgg nga wax ma ko du la wax lan moo xew il faut nga jël lam la jox nga tifli ca say bëgg-bëgg donc loolu nag lu mat a yeewu la loo xam ni ñaari danger mi ngi ci. benn bi nga manqué de xaalis ñu sàccal la xaalis wala ñu sàccal la téléphone ñu sàccal la valeur yu bëri nga xam ni sàcc nañ la sàcc gi njëkk nga dikk waa ji laajaat la beneen xaalis dolli ca lañ la sàccoon ngay muy ñaari perte te amul kenn ku la mën a garantiral ni la lii ñu la sàcc nii dina ñëw bis sàngam wala lii ñu la sàcc nii daañu ko indi bis sàngam parce que li lay xamal ni la loolu ay naxaate la ak i caaxaan ak i arnaque su fekkee fukk ñoo la ko def fukk ñoo la wax loolu benn bi ngay am chance mu génn kon yeneen juróom-ñeent yi seen xam-xam anañu te it bul fàtte ni mu wax la ne la suba lay ñëw mu ñëw suba taxut loola ngay def dagal beneen mbir bi ci am ci ñaari mbir yi mooy lu xaram li nga xam ni yonent bi nee na rëbb na képp koo xam ne jóg nga sol daal dem di seeti koo xam ni daf lay xamtul naan la lii ak lii mooy xew ëllëg nee na képp ku ko def nga gëm ko weddi nga li ñuy wàcce woon ci Muhammad soo ko gëmul di nga am ñeent fukki fan yoo xam ne loo ci jàmm suñu borom du ko nangu nga tegaat ci waxi suñu borom ji nga xam ni moom ci surat 27 verset 65 qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah wa ma ya'lamu ayyaana yub'asun wa ma yash'uruna ayyaana yub'asun ñi nga xam ne dañuy amul kenn ko xam kumpa ci kaw ak ci asamaan ku dul suñu borom ñi koy jéem a xam-xamlu xamuñu kañ lañ leen dekkal xamuñu ko amuñu xam-xam ci kañ lañ leen dekkal kon nag kooka boo réerlee dikk ci kanamam bëgg mu feeñalal la ko yaa ngi naase ci erreur boo xam ne yaa ngi xuus ci géeju erreur boo xam ne xamuloo fi ngay tàmbalee xamuloo fi ngay yem te da ngay boole ñaari perte nga liñ la sàccal perte liñ la laaj pour mu feeñ nga amaat ci daani suñu borom loolu nag jëru ko nit ki su fekkee dafa bëgg ab sàcc bañ koo gaar nay def ay fàggandiku liñ mën a fàggandikoo ab sàcc saa buñ ko sàccee mu waslu àqam ci ni ñu war a waslu àqam xeetu warukaay yi bëri na xeetu jumtukaay yi bëri su fekkee jaral na la ko warukaay yi nga xam ni yenn na ci te ñu mën cee topp ci zaahir nga topp ci su fekkee tayal nga loolu nga xam ni suñu borom moo la ko joxoon ci façon bu légal te moo ko jëlaat ci façon bii nii ci ni mu ko neexee te su ko neexoon nga yor ko mu tàbbi ci taal bu ko neexoon nga yor ko mu tàbbi ci am ndox bu ko neexoon nga yor ko nga jóge ci mu yàqu façon yooyu nag noonu ngay perte ci pertaal yooyu noonu su fekkee sàcc dikk na la ci yenn anam yi te mënoo ko topp ci saa yi noonu foofu nga koy farale te bañ a duggal sa bopp ci ay laxur yoo xam ne doo xam kañ nga cay génn di xam nga ni lu metti la ñu sàccal la valeur bu bëree bëri dikkaat ci ab maaman mu laajaat la xaalis bu bëri pour ni la dama la koy feeñalal te feeñalal googu aram sebo day tantalee ka taqale rek mën naa wax mu dajeeg mbir ma mën naa wax mu ñàkk a dajeeg mbir ma te juróom-ñeent fukk ci fukk yoo jël luñ la wax du dëgg